alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk ak waxtu bu tedd bi ñu nekk di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq te defal leen ko di ko dollee ñaan mu bàyyil nu fi sunu kilifa gu tedd gi mu gën a yàgg lool gën a am ak tal ak tawfiq te mën a àggale yéene yi nga xam ne am na ko ci diine ji am na ko ci yoon wi te ñu ànd ko ak moom. xam nañ ne àjjuma yi weesu mbokk yi doon nañ waxtaan ci tomb bu am solo muy asaka ji nga xam ne mooy farata ak la ca aju ci ay àtte ak ci ay njariñ yu ko amal ki koy génne ak ki ñu koy jox ak société bi ñu koy génne yëpp yooyu yëpp teqale woon nañ ko waxoon nañ ca la xaj ca waxtu wa rawatina ci asakay mbay ci lañ gën a teqale ndaxte dañoo toll ci waxtoom ñu war ko génne gannaaw yooyu yëpp nag ñu xam ne asaka mooy àq ji nga xam ne yàlla da ko farataal ci alal wutal ko nu muy toll wutal ko waxtu wuñ koy génnee waaye du ne rek mooy àq yi war a génn ci asaka yi war a génn ci alal bari na lool yeneen yu dul asaka buñ àggul ci dara jaamit sunu borom tabaraka wa taala ñaax nañu ci lool ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax ñu ci lool ci alquran muy ay bunti yiw yu rëy yoo xam ne ni asaka amee aw yiw yooyu itam noonu la amee aw yiw te ñoo gën a yaatu asaka ndax moom ku ne xaj nga ci laajut am alal wala am lu bari ñu door cee boole waaye ku ne rek mën nga cee boole sa bopp ngir amut ab lim amut waxtu buñ koy génne amut lim buñ koy génne loolu nag mooy li ñu tuddee sarax muy li ngay soobarewu ci sa alal génne ko jëmee ko ci ñi nga xam ne dañoo aajowoo te yéene ca yoolub yàlla te appaluñu la ko fenn appaluñu la ci lenn loo ca mën nga cee def ndax nit ki bu fekkee am na alal wala yàlla dénk na ko dara mën na caa génne asaka bu ko matee waaye dara dana ca des loo xam ne nag ay buntu yiw yu rëy mën na caa ubbi ko su ko ca sàkkoo te bu ko sàkkoo yi dana ko am ndax lislaam day diine yi dimbalante ak jàppalante ci diggante jullit ñi am ak ñi ñàkk ñi wér ak ñi tawat ñi xam ak ñi xamul ak képp koo xam ne rek yor nga dara rek mën nga caa dimbalante ak sa moroomum jullit mën nga ko caa tane ndaxte loolu dimbalante boobu kat day lu mu te ñàkk ci dundinu doomu aadama amul kenn ku am lépp wala ku mën lépp moo tax faaw rek ñuy dimbalante kenn ku ne la nga am ak la nga mën ak la nga xam nga di ci dimbale ka ko amul wala ka ko mënul wala ka ko xamul kenn mënu cee génn yàlla rek mooy alxani waaye ñun ñëpp ay fuqaraa lañ ay woy ñàkk lañ yoo xam ne dañoo aajowoo ndimbal dañoo aajowoo jàppalante suñu borom tabaaraka wa taala mi ñu koy wax ci alquran ci aaya yu bari wa taawanu alal birri wa taqwa day leen dimbalante ci ak mbaax ak ragal yàlla te mbaax googee ak ragal yàlla googee li ñuy waxtaane tey ci la bokk muy sarax dellu waxaat dayit jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi kenn ku nekk da ngay jàppale sa morom kenn ku nekk fa nga mën nga jàppalee fa sa morom fa mu tëlee wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ñaaxee ci lu bari lool ci ay addis yu bëree bari ci jullit yi ni ñu war a jàppantee nu ñu war a dimbalantee nu ñu war a xettilantee kenn ku nekk mën a xettil sa morom nga xettili ko al mu'min lil mu'mini kal budyaan yashuddu ba'duhu ba'dan mathalul mu'minina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasadi al waxid isa shaka minhu udwun tadaa lahu saailu jasadi bi sahri wal humma kon jullit yëpp benn lañ jullit yëpp ay mbokk lañ kenn ku nekk da ngaa war a jàppee sa mbokk ni sa bopp la nga am nga bokk ko ak moom
la nga xam nga bokk ak moom bu ko defee suñu borom tabaraka wa taala boole mu dimbali ñun ñëpp. kon alquran ni mu farataalee asaka wax ci lu bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it wax ci lu bari noonu la waxee it buntu boobu di buntu saraxe te ni ma ko waxee léegi moo gën a yaatu asaka ba ku ne mën na ca dugg ay njariñ nit bari lool nga xam ne day mel ni bu doon ci julli ñu ne ku julli say farata ba noppi naafile yaa ngi cay teg wala bu doon woor ku woor sa kooru Ramadan muy kooru weeru kooru ngatte nga ya nga cay teg alal it noonu la amee ay naafila alal nag mooy sarax boobu nga xam ne moom la ñuy génne di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo te jublu ca yoonu yàlla képp am yoonu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu lu bëree bëri ci hadiis yu bëri lool ñu ci njëriñi sarax ak ay ngëneel yi nga xam ne moom la am yu bëri lool waaye njëriñ yooyu ak ngëneel yooyu kat am na ci yu bëri yoo xam ne sëriñ bi résumé nañu ko tënkal nañu ko ci Masalikul Jinaan ci bunt boo xam ne da koo sàkk rek tuddee ko asaka ak joxe sa alal ci yoonu yàlla nga xam ne ak buntu bu lëm la ci Masalikul Jinaan mu tuddee ko baabu sadaqati wal infaq fi sabilillah buntub saraxe ak joxe sa alal ci yoonu yàlla tabaraka wa taala kon mu loolu li muy tekk la mooy fonk gum ko fonk ak réel gum ko réel ba séddee ko ab buntu boo xam ne lam cee wax lépp ci sarax rek ci la aju ci loolu rek la aju lam ko ubbee mooy ama tasadduqu ma al infaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi nee na sarax fab sa alal joxe ci yoonu yàlla ak fab sa alal joxe ci yoonu yàlla dajale nañ mboolem yiw yi mboolem luy yiw rek luy lu baax rek ñaar yooyu dajale nañ muy sarxe ak fab sa alal joxe ci yoonu suñu borom tabaraka wa taala kon bu yemoon ci loolu rek day daal di doy ndax loo xam ne boo ko defee dajale ga mboolem yiw yi day mel ni kon moom moomata ittiwoo te moomata taxaw daal di waxaat ne fadailul infaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al muttafaqi nga nii li joxe sa alal ak saraxe ci yoon ngir yàlla nee na ay dafa am njëriñ yu bari lool waxut dafa bari rek waaye dafa bari lool kathiratun jiddan yu bari lool la te it wax jooju tam ñëpp ci dëppoo alal muttafaq ñëpp ci dëppoo kenn waru ci ñëpp baasi nañ ci ne sarax day lu am njëriñ lool la ci ka koy def ak ki nga koy defal yooyu nag bari na lool sëriñ bi tudd na ci yu bari coo xam ne mat na waxtaan wala ëpp na ko dañ cey jukki rek yenn nag yoo xam ne buñ ci jàppee mën nañoo xamal ya ci des te it yooyu daanaka day daal doy te moom it ba ci njëkk mooy day waral nit ki tàbbi àjjana te ab jullit moom lépp lu muy def lam ca jublu ca nit ga rek mooy yàlla suñu borom tabaraka wa taala jéggal ko ay ñaawteefam te tàbbal ko àjjana sëñ bi wax na ne génne asaka dana tax a tabbi àjjana te doo am ay benn fitna doo jaar ci xisaab doo jaar ci lenn doo jaar ci benn fitna wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlul qimma lilmuslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musrain bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna nee na bu yawmal qiyaamee ba suñu borom teew fab siraat teg ci kaw sawara bindeef yëpp di jànkoonteeg aw métit di jànkoonteeg njàqare kenn xamut fooy jëm ak lu lay musal nee na bu boobaa day danañ jëkk ba yàgg ñu gis kuy woote gu kumb naan ana ñuy liggéeyal jullit yi ana ñu doon saraxe ana ñu doon liggéeyal jullit yi nee na ñoom ñëpp ñu daal di wuyu gaaw daal di wuyu ñu ñëw ñun leen dem leen dugg àjjana yéen te duñ kenn du leen isaab du ngeen am fitna du ngeen am métit dara du leen gaar dem leen rek coow dugg àjjana rek ndax la ngeen doon liggéey ci àdduna muy di saraxe di dimbale jullit yi nee na sarax itam dana jañal nit ay nattu ay balaa yi yàlla y wàccee suñu borom moom ay balaam moo koy wàcceel boppam ci jamono yi mu koy wàccee ak ñam koy wàccee ci ñoom waaye ne bokk na ci la cay musal nit nag mooy saraxe bokk na ci la cay musal nit wa kullama tasaddaqa al insanu xafidahu min al bala rahman sadaqatun waxidatun qad tadfau 70 mitatan min assuui fahu
lépp loo xam ne doomu aadama saraxe na ko ak lu mu tuuti tuuti ñenn suñu borom dana ko ca wattul dana ko ca aare ci balaa yi nga xam ne suñu borom moo ko moom te moom lay wàcce kon sarax da lay faral da lay fegal mboolem balaa yi nga xam ne suñu borom da ko wàcce ci at mi. nee na benn sarax rek benn sarax waxuma la ñaar wala ñett waaye benn sarax rek dana la jañal dana la puusal dana la soril juróom ñaar fukki dee yoo xam ne yu ñaaw lay doon dee gu ñaaw mooy dee ci lu du ngërëmul yàlla loo xam ne du ngërëmul yàlla ndax ñu bare bari dañuy defe ne dee gu ñaaw accident la wala lakk la wala nag loolu du dee gu ñaaw dee gu ñaaw mbir ñàkk a dee ci li neex yàlla wala nga dee ci lu naqar yàlla loolu mooy dee gu ñaaw dëgg-dëgg sëñ bi ne nag benn sarax rek mën naa fegal nit ki juróom ñaar fukki dee yu ñaaw kon bokk na ci sarax li muy jariñ mooy jañal la balaa jañal la dee gu ñaaw boo xam ne amul yërmande suñu borom tabaraka wa taala ñetteel ba mooy saraxe dana fay merum suñu borom tabaraka wa taala suñu borom day bëgg day mer ku def lim la digal mu bëgg ci yow ku def lim ku bàyyi lim la tere mu mere la waaye suñu borom meram moomu nag xëjut ci kenn njuumte yi ngay juumtan yow yàlla laa bind ci njuumte waaye mer ak njuumte bokk na ci li koy far mooy sarax wa tutfiu lqadaba walxataaya itqaa ma in naara dil ataaya nee na sarax dana far merum yàlla dana far ay bakkaar ni nga xamee ne noonu la sawara di fayee wala ndox di fayee sawara noonu mu koy fayee sarax noonu lay faree ay bakkaar ak i ñaawteef ak merum suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ci ne faa aynuha yajlisu fi zillin laha qabla qadaai lxalqi azim fadlaha nee na kii saraxe nit kii saraxe nee na bu ëllëgee dana jekki ci keruk saraxe sarax day am ker yowmal xiyaam koo xam ne ña ko daan def rek ñooy toog ca ron ker googu nga xam ne yowma laa zilla illa zullu kenn du am ker te yàlla mooy lu bu boobaa nag sarax nag dana am ker moom goo xam ne ña daan saraxe ñëpp fa la leen di groupe ñu toog ca ronam di xéewlu wala ñuy yàlla musal leen ci tàngooru yowmal xiyaam yàlla na ci yàlla boole. kon bokk na ci li sarax di jariñ mooy fay merum wala merum suñu borom moomu tabaraka wa taala dañ bokk na ci la muy jariñ mooy nga toog ca keram googi nga xam ne bu yowmal xiyaame ba ñëpp soxla ker te kenn amu ko ku dul yàlla nee na sarax moom dana am ker gu muy toogal ñu ko daan def ñu toog ci ronam. ñeenteel ba mooy day laabal alal da koy sellal di jañ ay balaa di ak feebar bokk na ci li ñuy fegee balaa li ñuy fegee feebar ñu tawat ak li ñuy sellalee alal wattu ko ba dara du ko aar dara du ko ayibal neen loolu bokk na ci sarax bokk nañ ko ci azaka waaye sarax it dana ko def tutahirul maala wa tadfaul balaa wa kulla amradin wa fiha fi yujtala nee day laabal alal di jañ balaa di ak bépp feebar boo xam ne nar na la dikkal faj sarax dana la ko fegal. juróomeel bi mooy yaatu wërsëg wu yaatu ak alal ju barkeel joo xam ne yàlla da koy fet ci mboolem yi alal wala yi koy yàq yëpp sunu borom tabaraka wa taala daan la ko fegal ba sa alal ñoŋ dolliku yaatu gën a barkeel. kon bokk na ci njëriñ yi nga xam ne saraxe am na ko muy bi ci mujj tudd mooy yaatu wërsëg alal ju barkeel ak alal ju mucc ci lépp loo xam ne lu koy gaar lu koy yàq la. wasiatu risqi wa fiha baraka maalin wa lam na min jamii il mahlaka waaye bokk na ci xifatul xisaabi yowmal kurabi wa thiqalul misaani fal taxtasibi nee na bokk na ci li sarax di jëriñ mooy bu yowmal xiyaamee sa xisaab day woyof waaw fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran xisaab bu woyof bu yomb say mbir du jafe bu yowmal xiyaamee sarax dana la may duñ jafeel say mbir ñu isaab bu yomb nga romb daal di jàll. bokk na ci it day diisal say place fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi aishati radiya balaas yi ñuy balaas nga xam ne balaas lu baax la balaas lañ koy teg la ca des ñu teg ko ci beneen balaas bokk na ca lay diisal sa balaas ba sa yiw nekk mooy sarax
day diis gan nag ci fañ la war a diisale. kon loolu lu mat a itteewoo la yooyu ay njariñ la yenn yu tuuti rek ci yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci Masaalikul Jinaan ci njariñi asaka waaw te muy lu tuuti loo xam ne la ca des moo gën a bari lool te yëpp ay njariñ la yoo xam ne asaka làmb na ko te lenn lu mu ca wax lu ne ab addis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax wala muy aaya boo xam ne ñëw na ci alquran mu tudd ci nag ay mbir yoo xam ne war nañ koo wattandiku it bu ñuy saraxe bu ñu nee bay saraxe it nag am na yoo xam ne moom dañ koo war di wattandiku nee na ba ci njëkk mooy war nañoo wattandiku jox ko ku dul ku ragal yàlla nit koo xam ne xam nga ne kii de ak ragal yàlla am demewut noonu ragalul yàlla wattandiku koo jox asaka ndax boobu da nga koy dimbali ci ak mooy ndax ku nekk ci ak mooy boo ko joxee asaka day fab alal ji di ko dimbandikoo ci ak mooy te loolu lislaam da koo tere ku nekk ci ak mooy kenn ku dimbali day daane sax soo ko ci dimbalee day mel ni yaa ngi moom yéen a bokk mooy kat kon ki ragalul yàlla am ay mandarga yu mu feeñal ba ñu xam ne kii du ko ragal yàlla wala lam nekk di lonqal yàlla kooku lu mu ñàkk jàkk duñ fab asaka di ko jox te gis ku ragal yàlla ku ne ci wetam. mu ne am na ci gaa yu baax itam ñoo xam ne daanañ saxal saraxe bis bu yàlla sàkk daal danañ génn dara lu ñu tuuti doonte ni benn mbiskit lay doon noonu la ko tuddee doonte ni benn mbiskit nga yëkkati saraxe ko loo ñàkk-ñàkk bis bu sadda nga yëkkati lu toll ni benn mbiskit saraxe ko nee na gaa yu baax ñi moom daanañ farataal loolu lool ci seen i jëf ndax loo ñàkk-ñàkk rek am na lu tuuti loo tanee keneen mën nga ko yëkkati saraxe ko ngir suñu borom tabaraka wa taala fayee la ci lool waaye am na ñu bari ñoo xam ne dañoo defe ne dañuy nekk ba am rek lu bari door a saraxe te loo am rek ñu nga cay yëkkati saraxe ca ba am ci aw yiw nee na it war nañoo wattandiku sarax ñu jéggil ko fa mu war a dem maanaam nga am sarax teggil ko borom maanaam nga am ñu la jege say jege ñaale wala ñu gën a ñàkk ñu ne ci sa wet dëkk ak yow nga fab sarax boobu jéggi leen dem di ko jox ñeneen su boobaa yàlla taxatul nee na sax nit ki jéggil sarax jox ko ñeneen ñoo xam ne am na ñu leen gën a jege te mel ni ñoom wala ñu gën leen ko soxla nee na kooku day amul sarax te am ak mooy yàlla la def fa aasin jidda sarraxu bi anna man taadda biha li gayrihi fa aasin jidda kon wala tujaawis bi tasadduqin zahra ila baidin wal qaribu su darar nee na bul fa asaka mukk di ko jéggal ki jege yóbbu ko ci ki sori waaye ki jege moo ci gën a yey al aqrabu awla ki gën a jege moo gën a yey kon loolu lu bari bari dañ ko wattandiku ndax fab ab sarax wala fab asaka jox ko ñoo xam ne ñu leen ko gën a jege ñu ngi ci sawet ñu leen ko gën a soxla ñu ngi ci sawet nga fab ko jéggi ko dem ji ko jox ñeneen dafa am mel ni kon yow am nga ci am nga beneen bëgg-bëgg bu dul joxe ngir yàlla rek kon loolu yi war nañ ko wattandiku bu baax. xeeti sarax yi nag dafa bari ndax bu ñu nee sarax rek dañuy defe ne yëkkati dara joxe rek muy alal loolu rek mooy sarax waaye suñu borom bari na aw yiw bari ubbi na buntu yiw tam yu bare yoo xam ne sarax yemanewu ko ci ki am alal rek ndax ka amut kon day daal di ñàkk pexe moom du mën a joxe waaye mu ne sarax yemut ci ki am alal rek di ko joxe waaye lépp loo xam ne njariñal jullit ma nga ca mooy sa jaa sarax lépp loo xam ne nit ki mën na ko jariñoo rek mën naa nekk ab sarax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci hadis ne kullu ma'rufin sadaqa lépp lu baax rek sarax nga ca lépp lu baax rek sarax ma nga ca Cheikh Xadim radiyallahu taala anhu gën koo leeral ne wa axbaru bi anna rak'atayni waqta duha wal adla bayna isnayni kaza tasbihatun anhu takun muhdiyatan tahmidatan kaza tabin nee na boo amul alal joo mën a saraxe amoo dara loo mën a saraxe wala nga am ko sax waaye nga xam ne lii tam nag sarax la moom it mooy julli ñaari rakka waxtu yor jot rek jant bi fenk ba jub ndànk nga daal di jàpp ba set julli ñaari rakka nee na loolu sarax bu rëy la te joxuloo alal nee na it maandu ci diggante ñaari nit moo xam ay soxna lañu moo xam ay liggéeykat lañu moo xam ñu mën a doon nga maandu ci seen diggante bañ caa jeng loolu it moom nee na moom ab sarax ñoo yem naka doon sàbbaal yàlla subhanahu wa taala di wax subhanallah
subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah sàbbaal bu nekk sarax la ak alhamdulillah julli sarax la kon di faral di wax subhanallah walhamdulillah loolu rek boo ko waxee ta am ceeg ak sellal loolu rek sarax la wa kullu xutwatin li masjidin kaza daf u muxaamatin badat fihi quza nee na bépp jéego boo jéggi jëm ca jàkka ja ba ngay dem ci jàkka ja nga am yéene ju rafet waaye jéego boo jéggi ba nga jógee sa kër ba nga àgg ci jàkka ja lépp suñu borom dafa la koy bidal yoolub sarax la koy bidal naka noonu tam dindi luy lore ci mbedd mi lu mel ne aw tiflit wala ak dëkk wala lu mel loo xam daal lépp luy lore ci mbedd mi nga dajeeg moom yow dindi ko yow doo ca loru keneen du ca loru loolu rek la muy tuuti nee na suñu borom tabaraka wa taala dana la ci bindal yoolub sarax wa kalimatun tayyibatun aydan tafi misa tasadduqun bi xawli salafi nee na baat bu neex rek wax ju neex rek nga dajeeg sa morom jullit waxal ko lu neex ba mu kontaan ba reer rek loolu rek nee na ab sarax la ko suñu borom di bindee moom loolu koy bindal ëllëg yawmal qiyaam naka noonu wa kaza rusluha taqyimu masjidin kaza idaafatu siraaji fiha faqza jumaa nga dem ca bale ku bokk ca ñay bale jumaa nga bale ko ba mu set bëj wala nga def ca ab lampe bu koy leeral loolu lépp ab sarax la boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala daf la koy bindal kon loolu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi sonn ci defar jumaa ñi ngi sonn ci setal jumaa ñi ngi sonn ci leeral jumaa war nañoo xam ne loolu ñuy def yaa ngi gërëmloo yàlla waaye yaa ngi def ab sarax boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala ëllëg dana la ko fay buy fay bor ñi nga xam ne ñoo saraxe woon ak yeneen njëriñ yu bari lool yoo xam ne ñu ngi ci asaka sëriñ bi tudd na ko ci Masaalikul Jinaan ku ca delluwaat da nga gis njëriñ yu ëpp yi nga xam ne moom lañu tudd nee nañ bokk na ci li ñu sopp nag boo demee bay saraxe la ci njëkk mooy na nga ko sellal na nga saraxe te yàlla tax ndax loolu dafa bari ci nit ñu bari ñoo xam ne leneen a tax ñuy saraxe dañ leen digal dàngam defal guru gu xonq ganaar gu nangam béy gu nangam xar gu nangam jox ko diw yooyu yëpp ñàkk ixlaas la wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisiina lahu diin yàlla day bëgg boo koy jaamu te sarax jaamu yàlla la kon loolu boo koy def na nga ko sellal te yàlla tax bu ca boole dara lu dul yàlla fa man kaana yarju liqaa rabbihi falya'mal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada sarax jëf ji yiw rek suñu borom ne def ko te bu ko booleeg bokkaaleeg dara waaw yooyu yëpp xeeti bokkaal la yoo xam ne ñi ngi saraxe loolu day tudd leneen waaye moom du tudd sarax boo xam ne dañ la ko digal nga def lii def laa na mel nii na mel naa sarax moom yàlla dong la dañoo wax ne boo amee aw yiw wu la dikkal saraxeel ngir yàlla saxal yiw woowee ci yow boo amee natt bu la dikkal saraxeel ndax yàlla jañal la natt boobee ñaar yooyu rek mooy am ab jullit moom yiw rek lay am wala naqar wala safaru yiw loo ci am rek saraxeel ñu bari dañu faral di laaj damaa gént nangam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu leeral mooy boo géntee lu baax nettali ko soppe te saraxe boo géntee ab safaan bu ko nettali kenn saraxeel loolu rek la digle bu dee lu baax daal nettali ko soppe saraxe bu dee ab safaan bu ko nettali kenn saraxeel nag ndax yëpp rek saraxe moom bokk na ci li koy fekk bokk na ci it làq ga lañ ca war a sàmm mooy làq ko nëbbu ko ba kenn du ko xam ñu baree bare bu ñuy saraxe bu dee donga sax da nga koy wane ko am yàlla jox la nga xam ne jàpp nga ne boo waxul loolu du sarax te loolu du ca dara wala am ma sarax la nga xam ne baatu sarax bi da ngay defee ne moo ci war a ànd waaye te loolu ci xol bi la nekk yow li nga joxe li nga yéene rek mooy sarax boo yéenee sarax boo yéenee addiya la boo yéenee ndimbal loo yéene rek loolu la yàlla suñu borom tabaraka wa taala di jàppal kon wax gi jëru ko waaw suñu borom nee na tabaraka wa taala in tuxfu sadaqaati fa ni'ammaa hiya wa in tubdu sadaqaati fa ni'ammaa hiya wa in tuxfuuhaa wa tu'tuuhaa al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum su ngeen ko feeñalee li baax na waaye nag su ngeen ko nëbbee hattaa laa ta'lama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne booy joxe asaka li ci gën mooy sa loxol ndeyjoor bi koy joxe loxol càmmoñ bi du xam lu mu def nëbb ko foofu lay àgg xëy loxol ndeyjoor bu doon nit bu joxee ba noppi loxol càmmoñ bi du xam ne loxol ndeyjoor bi joxe na dara kon loolu la ca am solo mooy yéene jaa ci am solo waaye kan ko jëmee amu ci solo am ñoo xam ne dañ koy wëndeel waaw wëndeel ci kaw nit ki wala nga wëndeel ci dara yooyu yëpp ay xeeti bokkaale la yoo xam ne ndax wëndeel gi day mel ne da nga naan moom na jógee ci man dem ci moom bu boobaa dut sarax man ay lii may bëgg a fegu na jógee ci man dem ci kii nga koy sarax donc nag bu boobaa leneen lay doon dudul sarax kon yàlla na suñu tabaaraka wa taala dimbali ñu bokk ci woy sarax yu góor yi ak woy sarax yu jigéen ñi te nangu suñuy sarax
te def ko ci suñu balance yi yiw yi nga xam ne moom la ñu am ëllëg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.